asalaamaaleykum mbokki internet yu bëggee Khass TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee nag tout le temps dañuy seeti ndaanaan émission bu bees tàq bu tudd sama star maa ngi ci ak sama càmmiñ sama xarit Cheikh Diop ñu daal di seeti ki nga xam ne nee naa la ndaanaan la ci li muy yëngu ndax kenn mënatu koo génn ci théâtre di Père Mbaye moom mi nga xam ne tudde woon na fi boppam Kéba Père maa ngi lay nuyu. Chéri maa ngi lay fay maa ngi lay bëggee bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu sa cadreur bi ñu Cheikh di nuyu tamit staff bi nga àndal yëpp macha allah et di am mbégte ci Khass TV di ñaan yàlla mu dem ba bokk ci site internet yi gën a mag ci réew mi. actuellement nii ki nga xam ne moom moo di Père Mbaye ñu gis actualité bi nga xam ne moom moo am fii dal ci suñu kaw muy tis bi nga xam ne moom moo di coronavirus lan ngeen ciy pare yéen artistes comédiens. waa d'abord di santaat yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabil alamin parce que tis bi nga xam ne moo dal ci àdduna bi yëpp loolu mbiru yàlla la yàlla suñu borom mooy xool li ko neex mu xool fi ko neex mu def fa lu ko neex te kenn du ci mën dara mais ñu santaat bu baax a baax rek et parce que coronavirus ku ne xam na ni que feebar la bu doy waar di def teg sensibilisation comme ni ko ministère digle ak sunu ministre bi fagaru moo gën faju na gaa yi xam ni coronavirus lu am la te day rey nañu saxoo di raxasu comme ni ñu koy waxee chaque moment ak saabu di moytu ndaje yu bari di moytu jegante bi et puis ñu respecter li nga xamante ni que moom la ñu wax voilà. gis nañu tamit artistes yu bari ñu ngi ciy def ay séries pub bi mu ngi jàll mais est-ce que tey Père Mbaye pare na pour sensibiliser gars yi ci coronavirus bi. waaw actuellement nii ku xam comédiens yi xam leen ci sensibilisation ku xam comédiens yi xam leen ci information ku xam comédiens yi xam leen ci dimbali ak aider quoi doomu aadama et actuellement nag ñun dañu am ay kilifa. li ñu war yëpp ñu ngi koy def parce que sensibilisation bi ñun ñi la njëkkee def naan bi affaire bi taxawee ku ne gis na ni comédien yëpp def nañuy vidéo partout dans le monde di sensibiliser li nga xam ne moom moo di feebar bi di coronavirus et di wax rek ni président de la République nañu recevoir comédiens yi ci lañu bokk na leen recevoir parce que ñun tamit am nañu xalaat comme que recevoir nañu rappeurs yi recevoir nañu musiciens yi recevoir nañu politiciens yi nañu recevoir comédiens yi loolu dañ koy bàyyi su suñuy kilifa rek voilà mais ñun li war ñu ngi koy def saa su ne macha allah ñu ngi sensibiliser ñu ngi wax ku nekk koñ bi nga dëkk nga nekk artiste yaa ngi def li war ci quartier boobu rawatina man et voilà. gis nañ tamit couvre-feu bi 20h lay commencer te ku wax théâtre wax répétition wax heure répétition mais est-ce que comme couvre-feu bi ni mu amee nii yéen seen ay répétition arrêté na. waaw suñu lépp arrêté na activité yëpp dañu ko taxawal parce que loolu dafa bokk ci respect ñun dañuy jàngale ñun dañuy éduquer kon tey bu ñu tegee loi ne couvre-feu dafa am à partir de 20h na ñëpp rentrer wu seeni kër et dañuy respecter loolu suñu activité bi mi ngi commencé 7h ci suba ba 18h ñu arrêté parce que nag bu ñu wootee respect ñun ñoo ci war a jiitu ñun comédiens yi bu ñu wootee loi ñun comédiens yi ñoo ci war a jiitu et kon ñu respecté couvre-feu bi rek. sànq ci sa biir wax maa ngi dégg nga ni président de la république recevoir na rappeur recevoir politicien recevoir li nga xam ne moom moo di musique mais est-ce que yéen ñi théâtre social bi yéen a ngi ciy dox parce que gis naa télé bi gars yu bari yónnee nañ seen ay dons yónnee nañ xaalis ainsi de suite mais yéen gisuma leen benn yoon yéen théâtre kat yi est-ce que yéen loolu bàyyi ngeen ci xel. mais bu baax xam nga dafa am ñoo xam dañuy politique dañuy def mbir pour fësal ni ñu ngi def mais nee naa la man mi toog 6 ans ci ren maa ngi def social. samay activité sociale ànd ci nag waa AFAC comprendre nga et du loo xamante ni que tey dafa xew rek nga war a fësal carrément nit ñi xam pour man kenn ku nekk ci ñun comme ni ko gars yi waxee nañ def te yàlla rek tax mais def pour politique peut-être ñooñu la engagé am na ñoo xam ne bu ñu amee benn
bidon eau de javel sax dañuy woo télévision bi pour wane ne jox nañ eau de javel jaru ko nañ ko def te yàlla rek tax parce que yàlla moo lay fay. mais Père Sénégal fii nii gars yi xam nga lan lañ xam fàng dajji nit ñi di ko gis. mais loolu aussi bokk na ci parce que nit bu defee lu baax dañ koy wax nit bu defee lu rafet dañ ko war a fësal man loolu nangu naa ko mais am na yoo xam ne jarul wane. ah oui. yow 6 ans yaa ngi def social. bi feebar bi amee ba léegi est-ce que Père def na social. bien sûr parce que man ku ma xam-xam ni may papa yi taalibe yi Kéba ambassadeur de la paix ñu ko xam bari na man ku ma xam ni may baayu taalibe yi Géejawaay fi ñu nekk daara ji nga xamante ni moo nekk en face la Bawal amusis chaque année dinaa boole lu ma am ak lu ma amul yóbbu fa jàppale ko sama doom yooyu. ayca loolu leer na Cheikh.